ndeyet bàyyi sama mag la. sama kër la sama deret a fi ne. sama soxnaa ma nga ne sama doom ju ndaw jooju man lañ ko tuddee. noonu laay dundee. dëgg la samay mbokk laa nekkal. am ñoo xam ne dañuy ñëw tamit samay nit. di fi ñëw. di toog ba benn heure bi ñu dem. am ñoo xam ne dañoo wéeru ci man. ma leen di dimbali ci li ma am astuut. dëgg la loolu yàllaa ko def. dëgg la comprendre nga. ragaluma ay bor. parce que amul kuy dund ci kaw suuf te amee woo bor. waaw mais délégué lan lay liggéey ba tax ragalul bor deful dara. non ragaluma bor parce que des fois da ngay gis nit ki Sénégal li ñu lay yàqee mooy lan diw damaa ameel xaalis ñu génn yàq la leneen li mooy lan diw góor jigéen la jaakatu dorog laat yooyu rek lañu. mais job bi lan la liggéey bi lan la quoi. non liggéey bi moom mbóot la. waaye doo ma gis mukk ba doo ma gis mukk ba dama lay gis parfois bu waal di dem oto yu rafet yi ngay dugg rangale ko. topp ci ginnaaw waali ba Gambie bi ba Mali bi. fu ne gis naa bu waale amee tournée nii ma wax la tey. waaw 4 millions laay génne bi. léegi waaw mais loolu il faut Sénégal yi xam ci lan nga nekk ci lan ngay dox. damay jaay dorog ba tey par exemple tey ñu dañ lay gis bu waal di dem nga rangale près de 6 oto ànd ak Omaro. waaw def seen benn coalition xam nga ay Faramareen xam nga loo leen doon. waaw. man du ma fara ceek doo lan non man ci waali laa ne boobaat léegi ciment laa tooy naa bu yàgg. non man waali rek. doo Faramareen doo fara ceeke. non waali laa man Faramareen laa. pas fara ceeke mooy Omaro. mi nga xam ne daa jógee suba teel ñëw. ci seen patron. waaw. képp ku jóge feneen rek ñëw pas suba teel kese rek képp ku jóge feneen ñëw rek. fara ceeke ci waali nga comprendre nga. ma wax la benn affaire. kër bu waali amee tournée. décembre. 4 millions lay génne. waaw teg ko nii. léegi foofu Sénégal yi bëgg nañ xam fooy jëlee loolu oto yi ci lay bokk. essence yi ci lay bokk. batterie yi ci lay bokk. fooy looy liggéey foo jëlee loolu quoi. kumpa la. Sëñ Blaat dañ ko mos a wax ni ko njugo de jaaxal nañu. moom de day kii rek xaalis bi xamuñu fu muy jóge. gars yi di tuumal njugo Sëñ Blaat ne leen xamuñu fa muy cibbee waaye fi muy sotti xam nañ ko. dëgg la kon fa muy cibbee moom kumpa la. fa nga sottee gën a am solo. waaw. ndax maa ngi sotti ci sëriñ bi. di sotti ci néew gi doole yi. di sotti ci ñi nga xam ne dama leen bëgg te yàlla tax. muy waale. dëgg la waaw. man lu ma am na ma koy bokkal waale. waaw fan yii ñu gis nga ñëw ci affaire amour suba bi Wally Ballago Seck génn bi Wally génnee Sénégal yëpp. mel da ngaa tëb idaali dafa mel da ngaa bëgg idaali. déedéet kon yéen ñëw idaali mënu fee def lu ñu wéng. dëgg la. di jëw Wally bañ jàpp ko. waaw ngeen koy raayal. déedéet non ñun kenn raayal. gis nga man idaali sax dèjà ñun. ñi nga xam ne ñooy de yow mi sax ci sunu kii nga bokk sunu gouvernement. waaw man yow yaa ma ko falagul dara mais man ci laa bokk. ci lañ bokk temps yi dañoo nekk ci. préparation benn petit dialogue. Pape président Wally ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci défendre Wally sur internet. waaw moom nag dàq nañ ko. bu génnatee défendre Wally ci coobare boppam la ko défendre. dëgg la waaw. waaw bokkatu ci. daa ko libéré yow. non dàq musul bokk sax ci gouvernement bi dañ ko boole woon ci ñi nga xam ne ñooy défendre Wally. dëgg la waaye nag dàq nañ ko. waxu dëgg de. nañ bàyyi ko faatu ñu koy tuumaal. te xam ne dootul dekki. nañ bàyyi ko faatu ñuy profité. waaye léegi lu tax ba Mama Diaga di dund waxu ko. non dama ni ba. non waxuma loolu de sawaay lu tax bi Mama Diaga di dund waxu ko. non damay laaj rek xëy na daa dëddu mbugg koo def. non waxu dëgg nag. barke Cheikh Ahmadou Bamba. kaay ma wax la nag tey ngeen xam kuy Mama Diaga dem si yàlla si. ñàkkul fayda. te ñàkkaaliwul fayda ba faatu. amul ku nekk ci Wally. yàpp Mama Diaga. amul ku nekk ci Wally laa la wax nii. ña cay nekk ña ca Mama Diaga di wootanteel téléphone baa di waxanteel yeegu su ma tee 10. 5 ca la yem. waaw parce que du gën du wax. du déggu la ma wax su ma tee 5 ca la yem. bu ngeen seetloo benn vidéo tabaski. waaw moom bi mu bàyyee kër ndeyam mat baayam di tabaskee jee kër Wally. déglu ngeen bi leen ko Wally di wax sa waay dem leen ngeen rey seen xar yi. déglu ngeen loolu. waaw loolu sëñ bi lan moo ko gën a nekk gàcce. nan leen dem ci ngeen rey seen xar yi. est-ce que parce que dëgg la booy topp nit ba tabaski jot nga ne ko fa ñukk dem sa kër ndeyet sa kër baay dimbali leen reyal leen xar. te boobu moom lañ doon waxal. ndax moom. waaw non booba presse bi. ñooñu fa nekk Dakar lañ dëkk yàgg nañ tàmm ànd Wally dem vidéo après dem ñibbi. ñooñu mosuñoo dugg sax ci kër ga fa Wally di kii dañuy dem vidéo julli bi Wally bi après ku nekk dem. muy ñoom waa seen bës ñooñu yàgg nañoo def loolu. parce que ba Wally di wax loolu moom moo fa taxaw. di vidéo ba sunu dem si yàlla si yaa ngi dégg bi naan ko wàcc sa bàyyil sa vidéo bi. xanaa amu leen xar ngeen dem rey ko. est-ce que doy na waar. comprendre nga booba ma ngi wut loo xam ne tey day xool xam naa benn bunt bu sawaay dafay fët rek mu gaaw lancer vidéo boobu dem.
par yàlla dogal amu ko. dëgg la dañ bàyyi di wax ci koo xam ne génn na àdduna naan wax na ma lii wax na ma laa. dëgg la man li ma seqoon naan Mama Diaga. am naa ci ay témoins yu bëri yoo xam ne. benn maman boo xam ne chaque jour man Mama Diaga ñooy nekk. dëgg la at petit mi nga xam ne daan na yor sama téléphone bi ma nekkee ci kaso bi. Mama Diaga daan ci woote. dëgg la at su ma Mama Diaga daan woo su may bàyyi sama yite di dem ci moom. dëgg la ñu ngi woon fu am solo nag. comprendre mooy ci oto yi. waaw. foo jëlee oto yooyu tey. oto yi Gambie bi gis nañ Mali gis nañ. oto yooyu fu mu jógee dama koy luyee. da nga koy luyee ndax Wally Ballago Seck. waaw ban rôle ngay joué ci Wally Ballago laay Seck yow génne. ban rôle ngay joué bay def loolu noonu ci Wally Ballago Seck. ma wax la benn affaire. waaw range bi ma yoroon ci Wally. waaw range bi ma defoon gyrophare bi. waaw. barkeb Serigne Saliou Mbacke xaaral rek moo wala range bi. parce que ñu bëri ngi naan délégué dafa bokk ci staff wala conseiller wala. taxawal rek dama lay wax rek. journée 200 000 laa doon fay range bi. journée. xaaral rek. mais Coly ci loo ne yaa ngi ci jàmm. ba am nga taw feex sama range bi loowu ma ko woon journée 200 000 xaaral Coly waaw range bi ma yoroon ci tournée yi ñaata nga ma ko looyee. muy 2 millions. 2 millions 200 xaw ma. 2 millions 200. waaw. nga looyee ma ko ci tournée Wally Seck yëpp ba mu jeex. waaw. baax na jërëjëf. loolu nga xaw. naa la waat léegi su ma paree émission. kii moo dàq looyee oto bu rafet ci Sénégal. waaw mais loolu nga kii mooy Coly. loolu yaa ko doon fay wala Wally ko doon fay. maa ko fayal sama bopp. barke Serigne Bamba Mbacke at weeru koor gi fekkee amul yàlla bu ma àggale koor gi. dëgg la man fépp fu may dem du ma xaar Wally jox ma soxlawuma ko ci moom. man maay génne sama alal jox ko. bu jaree sax te yoruma ma jaay sama matériel la ma koy jaay def ko ci. dëgg la ndax sunu nit la bu xewlee waru ñoo des gannaaw. 2 millions 200 laa ko jox yu tëju benn dërëm. waaw xañ na ñooñu seen wërsëg lañ jëli rek. waaw tamit waaw surtout loolu. seen wërsëg lañ jëli waaye man délégué day xaaruma dara ci Wally. dëgg la lu ma defal rek xañ na daf ma ko war a defal rakkam laa. ñu yàgg. waaye moom it lu ma ko war a defal dama koy defal te defalugu ma ko ah. Wally bala moo xam ne dama ko bëgg te dama koy yéene. ma am ay milliards wala ma am as milliards. dëgg la. te benn oto boobu rek ngeen laay wax de. waaw. beneen oto bi nga xam ne dama ko jël jox ko samay rakk. comprendre nga beneen oto bi nga xam ne dama ko loué. jox ko samay rakk. journée 150 000 laa ko fay. est-ce que. muy GLE. dëgg la. waaw. damay moroomu gars yi man may seen baay. waaw ñu ngi ci oto yi ba tey. oto bi nga xam ne dama ko jël jox ko samay rakk. waaw. pour ñu bokk ci convoi bi. journée 150 000 laa ko doon fay. est-ce que. ban marque oto la boobu. GLE. dëgg la. calcule ko tournée Wally yëpp. pendant 15 jours. te du ci Gambie bi ba Mali ba pendant fépp. 15 jours. tournée yëpp maanaam décembre bi ñu commencé Ndakaaru ba ni ñuy demee feneen a feneen pendant 15 jours rek nga koy natt. dëgg la loolu leer na. muy la am te essence ñëwul. waaw. essence ñëwul de. autoroute ñëwul. jéggi fer yi ñëwul. waaw hôtel ñëwul. dëgg la. te hôtel yi ma dal nekk yëpp maa ko fayal sama bopp. est-ce que. kon yow da nga. loolu mooy bëgg nit yow yaay ku fier ci Wally damaa Ballago bëgg Seck. Wally moo tax. dëgg la ñu ñëw ci beneen affaire bu am solo mooy fan yi gis na Wally première sortem bi ñu demee ci Omar Sow ñu gis la fa nga teew. waaw noo dund journée boobu. waaw Omar Sow bi ma ko xamee yàggul. dëgg la. daan naa ko gis ay jamono loolu yàgg na. ku yàgg bëgg Wally la nag jamono yooyu muy jaay mbuus. waaw maa ngi fàttali ko concert 2017. bi Wally njëkk tëgg Cices. boobu xam naa gars yi bëri na ñëwuñu xamuñu woon kii Wally parce que ñemewuñu woon. dëgg la. en 2017 Omar Sow nekk ci soirée bi di liggéey lu am solo. bi matériel Wally yooyu doon wàcc. dëgg la. mooy yi mu jëndoon ci conteneur yi Omar Sow nekk ci liggéey ba. dëgg la. boobu mbuus la doon jaay. ku yàgg gëm boppam la ndax nit ki nag li nga gëm ci la yàlla di fekk si moo tax ñun ñi nga xam ne ambulant maan yi nekk ci talibét yooyu bu ñu xeeb li ñuy def daal. dëgg la mais bi Wally Ballago Seck génn ñëpp génn àdduna ñëpp génn doon xaar Wally dafa mel ni Sénégal lañ ko parce que namoon. dañ ko namoon namm nañ image am namm nañ kanamam. moom it mu ñëw. waaw ñu bëri ñu wax loolu ah soxna Aïdara moom bikit boobu. waaw xam nga noonu. waaw. yàgg naa am. soxna Aïdara. déglu. ndax Wally Omar
waaw loolu waxi noonu la rek. waaw xam nga tey soxna Aïdara bu bëggoon a ubbi boutique amul lu mu ciy làqatu. dëgg la. jigéen la am na ambition pour liggéey day ubbi li muy liggéey ci lan la ciy làqatu. dëgg la. te soxna Aïdara am ñeneen am ñu ko gën a jege fopp. joxu leen boutique bi di ko jox Omar Sopa. kon xanaa ay mbokki soxna Aïdara wala ña jege soxna Aïdara dañoo bëgg lu baax. non je ne suis pas d'accord. Omar Sopa nit la ko am ambition ubbi na boutique am ci faratas yàlla sunnas Muhammad ci jàmm. ubbi na ko ci dal ak teey. yëgal na ko Waly ndax Omar Sopa yàgg naa topp Waly nee naa la en 2017. ba ñu wàcce conteneur ba ci matériel Waly yee ci ña doon liggéey ca affaire la bokk. te boobu mbuus la doon jaay. mu gëm boppam ba am palaasam ba lee ca Pikine. yëgal ko Waly. mais Waly bu demul ci xaritam boo xam ne bëgg na ko di ko topp fu nekk. muy ubbi boutique mu ñëw yëgal ko te deful dara jour boobu day dem fekk ji ko. ndax Waly daa mën nitam. mu koy defaat fii nga xam ne almadi la te ba mu koy ubbi avant mu koy ubbi waxtaan na ci Waly ba Waly jox ko ci ndigal. waa kooku bu demee ba di koy ubbi mu am yéene Waly inauguré ko. président inauguré ko comme président Macky Sall bu sancee dara wala keneen sanc ko ci député mi wala dara mu dem inauguré ko noonu la rek. Waly dem inauguré boutique am. ay soxna Aïdara nekk ci suuf at soxna Aïdara nekku ci suuf loolu yëfi yàqkat la. yëfi ku bon la koo xam ne yàgg ngay di toroxlu te mënoo am sax tàngal. nga ni xaaral ma yàq loolu kese la bu leen ci focus loolu parce que yëfi fen la. soxna Aïdara ngi ne am na boutique am. waaw loolu xanaa kon daa waroon na nëbbut xool benn téer mu jox ko. waaw mais ñu gis Sénégal yëpp génn mel ni dara daa xew cofeel la at waram daan di fa def live. waaw parce que cofeel la at mbëggeel gu gaa yi am ci wàll loolu da lay wan ne. bëgg gi gaa yi gënoon a bëgg wàll day yokk. dëgg la. te nag kaay ma wax leen nag. le 27 ngeen xam ne. mooy anniversaire bi. le 27 ngeen xam ne Waly daal mooy Waly. dëgg la. incha allah le 27. ngeen di xam ne Waly daal mooy Waly. lan la mën a xaar foofu ci ay surprise yu mën a xew foofu. Waly moom. mbetteel lay am chaque jour. ngeen gis mbetteel ci moom chaque jour mu génne leen foo xam ne dootu leen fa foog. waaw li nga xam ne ay ñoom Michael Jackson ñoo ko daan def. waaw ñu ko daan gis. moom yooyu la ñëw indi proposé ñu ko wan ñu ko. mënoon nañ dund ba dee dund ñu gis genre concert yi nga xam ne day jekk saa rek fël. yooyu ñu ngi ko daan gis ci ay Michael Jackson. waaw. kon tey bu ñu demee ba suñu réew. suñu doomu artiste duñu ko imposer duñu ko indil. da lay wan ne kon lépp lu am États-Unis war nañ koo mën a am fii ci réew mi. bu njëkkoon da nga doon dégg Waly indi keneen mais léegi dafa mel ni déggatoo kenn Waly rek ngay dégg ci kaw. lan moo waral indi keneen mooy lan. comme tey Waly benn artiste ñu leen di tëkkale mais léegi dafa mel ni tëkkaletuñ kenn Waly dafa mel ni gars yi dañoo xam ne léegi Waly fi nekk. non ga mosuñu koo tëkkale ñi nga xam ne xamuñu musique ñu daan jël di tëkkale. waaye ku xam musique xam way. doo jël Waly di ko tëkkaleet kenn. xam nga nag balaa dee gars yi jël Youssou Ndour wala kii ñooñu bokkatuñ ci mbirum showbiz ñooñu bañ nañ ko ba. showbiz bi déggatoo leen ci. waaw xam nga ñooñu kon. kon Waly newul ci musique ci showbiz la nekk. non waxuma Waly de kii laa wax ñoom Youssou Ndour. waaw. Waly dama ni la. ku koy tëkkaleet nit ay musique ay way ci booy yi fi nekk tey. da ngaa xamul musique. dëgg la. waaye ñoom ñëpp mën naa way ba wër leen. ci naka. waaw parce que da leen koo dàq gën leen ko xam man ko. mais ci naka xamit niñ koy defee. ci naka la ko gën a xamee. xam nga Sidi Diop moo fi way guy gi daal gaa yi nii. mag ñee la jàngal yaa jàngal naw ñi. boobu ba léegi ay at la mënu koo soppi. guy gi daal gi lay way. mu ngi chaque jour nga dégg ko. laay léeg-léeg laa yaa jàngal mag ñi yaa jàngal naw ñi guy gu daar gaa ngi nii. kii nag ñëw di leen imposer yeneen musique yoo xam ne dafa méngoot jamono. xam nga musique Waly dafa méngoot li ñuy dund. ndax jamono ji moom ñëpp a yàqu. amu ko du déglu musique. waaw jaxate laat gi foo toll romb ma mel ni tu leen màlle. dafa mel jaxate laat da lay daaneel. waaw parce que dafa neex. xam nga gis naa sa benn vidéo nga wax ci jaxate laat parce que dafa neex ku ni neexut waxoo dëgg. dafa neex yuuxu bi dafa am solo. njuburi gi ci booy bi di fekk yooyu yëpp dafa neex. parce que loolu la jamono ji tollool. jamono bu nekkee day dox da ngay ànd moom dox di indi li jamono ji méngool nga koy jox jeunesse bi. est-ce que duñ xëri benn journée Waly jël musiciens yi nekk ci àdduna bi yëpp dugal ko ci biir stafam. mën na nekk à tout moment. parce que buñ toogee amuñu xaalis ak yooyu musique bi doxul ci ñoom mën nañ ñëw ñu jël leen ñu liggéey parce que Fadama leen dafa yaatu Ramadaan yaatu na. te ña fa nekk soxorun dañuy yaatal bu employé ñëwee dañ leen nangu nga liggéey. waroon dégg nga ne woykat yëpp nañ mos a ñëw ci Waly di ko aw. non Sidi Diop laa la wax Sidi Diop mooy ñëw awul Waly. Sidi di pare Zénith am war a toj Zénith ñëpp di ko xaar. ba mu am yàlla na ci yàlla defal jàmm ba mu amat jàmm. waaw dañ ko tëgg. waaw yàlla leen ci gis nga il faut ngeen xam ne yéen xamu leen lan mooy Genève xanaa. waaw Genève ñi fa war a tëgg ci at 2024 bi yëpp boo duggee ci seen page bi da nga koy gis seen i affiche ña nga fa. duggal am nga connexion. duggal nga def Genève. waaw def salle bi def Genève
dañ lay wax 2024 bi ñu fa war a tëgg ba 2025 bi ñu war a tëgg. Zénith la du Zénith la war a tëgg Zénith laa la wax. waaw. dama ni la sëñ bi tubaab du fen te Google du fen. da ngay dugg nga bind salle bi noonu nu mu tudd. Zénith nga bind ko xool ko ña fa war a tëgg 2024 ñëpp nga fa seen affiche dafay ne ku fa xas am contrat rek sa affiche ma ngi biir Zénith. kon loolu du kon Sidi Diop li mu war a tëgg. Zénith du tëgg xaw ma lu muy tëgg xaw ma day mbalaxi xaw ma dañ koo invité. xaw ma dañ koo parrain xaw ma dañ koo waaye ku fa war a tëgg. ci at mii laa la wax. waaw xaaral ma woon la sax yéen parce que yéen il faut ñu leen di jox ay preuves. Zénith du Sidi Diop bi mu war a tëgg foofu. waaw xaaral kay fan mooy Google sax Google fan mooy fanate am bindal mën ngaa bind. ah moom kay est-ce que jar na ko bindal déedéet da ngeen di bind rek xam nga nit moom booy def da ngay génn loo xam ne da ngay bind saal bi rek man nag mënuma bind moom. lu gars yi di préparé di ko publicité di wax lépp. waaw xam nga man dama nekk ci position ba nga xamante ne tey bu ma bindoon wala ma génne dara tem ñu jàpp ne non doo ko def. waaw tem ñu jàpp ne. da ngaa far. voilà voilà te yàlla def na ñëpp ak may félicité liggéey bi may def. yow moom noonu ngay def baax na. xam naa ne mais ku ne xam ne tamit teewul waale ne ci xol bi. waaw. ana moo nekk nii. waaw. saal bi nga wax da ngay bind saal bi. léegi mu leer comprendre nga waaw kon dëgg la nañu li may dénkaat ndaw yi. dénkaat ko ñi ne waaw. yaa ko wax de. xoolal rek taxaw rek. kii le 22 lan. waaw le 22 waaw. lan la ni M la at A de. waaw loolu lan la. le 22 mars waaw. la war a tëgg waaw 2024. le 22 mars la. MAR. waaw mais. waaw kooku moo fa war a tëgg 2024. Zénith loolu tubaab bi la. waaw kooku. kii kan la. kooku Ayana Croix kii le 16. waaw le 16 Ayana Croix. waaw Ayana Croix kii le 17. le 17 Vimis. kii le 20. waaw. kii gis nga ñi ñëpp foofu la ñuy tëgg. ku fa xasax jël am contrat dañuy dugal sa affiche fi ba Sidi Diop kañ la war a tëgg foofu sax. xañ na bu ginaar saxee ba jën. le 20. juin ci ban mois bii nii. 3 mois voilà. dans 3 mois moom at ñii kuy njëkk a defal dans 3 mois. waaw am bindal dans 3 mois. waaw waaw da ngay bind dans 3 mois parce que mun na nekk dafa joué mais daa nekk dans 3 mois daa yàgg. da ngay bind les artistes animés le 3. waaw du lii di yëpp pour mu leer la rek pour ñu xam. dama leen bañ a toroxal sax maa am ne yëpp la ñi fa war a joué la ba 2024. waaw mais 2025. est-ce que defoon affiche pour. il moo la rek. yow nag Diaz da nga xamul tubaab yi xanaa tubaab yi lépp lu ñuy dox ci preuve lay doon de. xaaral ma woon la ba ki mujjee ñëw. xaaral rek ma lay woon rek man nga xam ne dama am ay xaritu. waaw. kon programme sawaay bi narul am. man naa am à tout moment ci diggante bi mën nañ dem jël ko de bu fekkee ne fekkuñu mu fees. Gomis Gomis. gis nga kii dafa def ba bañ na ko ba dafa def xoolal lépp entrée vers 19h. xam nga lépp 19h à 22h. waaw xam nga. c'est les artistes internationaux. xaaral ma la nag léegi. est-ce que amul beneen partie bu ñuy. xaaral kay li nga ne de dama lay dugal ci Instagram mi. seen Instagram waaw. waaw mi ngi nii. waaw spécial hip hop. gis nga ko loolu seen Instagram bi seen kii lañ fa def comprendre nga. waaw seen Facebook a ngi noonu. Facebook man awma Facebook. waaw. léegi daal affaire bi mi ngi noonu Genève la xaw ma yàlla nañ ci yàlla yóbboot jàmm. Genève yàlla nañ ci yàlla yóbboot jàmm. bii bu Zénith la.
voilà bu Zénith mooy bi ñu war a tëgg ñoom waaw yàlla leen ci yàlla yóbbul jàmm. bu dee dañ koy tëgg suñu borom defal leen ca tawfeex lañ ca yóotu ñu jot ko. waaye yàlla na amat jàmm nag tamit. yàlla su amee it yàlla nañ fa yàlla defal ñu am fa tawfeex. jaajëf ñu ngi lay jaajëfal bu baax di kontaan ci yow vraiment. merci beaucoup am vraiment mbégte ku la seetaan rek bég ci yow vraiment nga nekk ci wetu Wally Ballago Seck di liggéey ba am ku baax nga de yow ku baax nga ñi fonk la lool. ku sincère ci li ngay def nga. waaw ku am ambition nga tamit ku bëgg Wally nga vraiment. dëgg la yàlla na yàlla sàmm ci li ngay def. amiin gëm ko rek. waay bu mos a toog di jëw. wala ngay may nit muy ñëw wala ngay may nit muy ñëw di la nettali wala di la wax waxu jàmbur. amul benn problème parce que kay ñëw di la nettali moo lay yóbbul. dëgg la waaw dëgg la moo tax man mayu ma ko ku yàlla bind. dëgg la kenn du dox ba romb ñu ni délégué de fii la toog. fii lay grand place de Dakar. doxal ci mbedd yi. nga ni fii la délégué di fréquenté amul. doo xanaa nga dox ma romb ba ci station wala nga romb ma nekk sama oto wala ma romb ma dem raxasi. ba ñaa ko ba raxas fi may raxasee sax du benn place fu nekk laay raxasi fu ma romb raxas ma raxas. aw ma grand place ngir daw coow rek. aw ma ko. doo mos a dox it ba romb benn nit mu ne la délégué fii la doon jëw sànq. waaw man lu ma bëgg a wax nit. dama koy wax public. su ma la ko waxul public xam ne nekkoo ci média bi. waaw dama la koy wax yow carrément fa nga nekk ma fekk la fa wax la ko. dëgg la wala ma wol téléphone man yooyu ci yooyu laa nekk. dëgg sa kàddu gu mujj lan la. jërëjëf di sant ku tedd ki di leen ñaan yàlla suñu borom defal leen tawféex. dëgg la di ñaan yàlla way dawlu yi jiitu. suñu borom jël ak njëggal teg ko ci seen jëmm yi. donte ñu ngi ci sax ndax weer wi ba xasee ba dugg rek suñu borom da leen di ubbil seen lépp mu yaatu. suñu borom dafa leen na wax ne leen borom xel yi laay waxal lu am solo la. yàlla dafa ni lu mu sàkk doomu aadama moo ko ci gënal mu wëlbatikuwaat ne dafa sàkk safara pour lakk ci doomu aadama yi. te pourtant leen doomu aadama ko gënal de. waaw lu tax mu leen lakk. pour yar leen rek. lakk ga sax amut. donte ay waxam la wax na ko man gëm naa ne yàlla du lakk doomu aadama. sa àjjana moo wutee rek. waaw àjjana yi moo wutee. daa am àjjana yi wokk ndong. am àjjana yoo xamante ne firdawsi la. am àjjana yi gàcce. yàlla ñu yàlla musal nag ci àjjana yi gàcce googu. dëgg la ndax mënuma gëm man tubaab yi defar lii. defar lii ba tax ñu koy see ñun jullit yi suñu xol di ci sedd te dañ ni gëmuñu yonent bi rek lañ gëmul de waaye gëm nañ yàlla. gëm nañ yàlla yàlla ñuy dee. yàlla di leen lakk. mënuma koo gëm. day na war gëm naa ab yéeféer daal koo xam ne gëmul yàlla gëmul yonent moom. mënumaa am attem. kooku moom mën naa gëm ne am na ay mbuugal yu koy xaar. koo xam ne gëmul yàlla gëmul yonent. kooku gëmul naa xaar ne ay mbuugalam ci kawam. waaye ki nga xam ne di ab chrétien. daa gëmul yonent rek. yonent bi Muhammad la gëmul rek. waaye am na yonent ñoom buñ gëm. te yonent boobu. ci yonent boobu ci ginnaaw Muhammad la topp. waaw ndax kulluhum yonent. Muhammad ay sa baay. dëgg la kulluhum yonent laa la wax. waaw yonent boo gis ñu di ko dégg nag. Muhammad ay sa baay. dëgg la te it bala ngaa xam ne yonent yàlla Muhammad yamutat benn yonent. ba bisu penc jot. dëgg la ba yàlla taxaw jóge ca faral ca aras. yonent bi dem sujjóotal ko. ba ne ko Muhammad siggil nga dem ramm. mu dem ramm jaam ñi. mu dem ramm. boobaa nag yonent yëpp ay maase foog fuñ taxaw moom rek fa dut ne. yonent yi boobaa na sëriñ si. déggule ma wax yonent yëpp waaye nag foofu Seexul Xadim am na lu mu fa wax. lu mu fa wax. dani yowmal xiyaam bu su yonent bi demee aras ba sujjóotal yàlla. ba yàlla ne ko siggil dem ramm. nee na man Ahmadu sañ ñaakaa dogaale. ne ko antal kariimu annal xaddiimu dëral xuddiimu fii ka sanaayi. Sëñ Tuubaa yonent bi jël ramm teg ko ci loxoom bi. su boobaa nag dégg naa sax ñu ni sëñ Bassirou Sarr di jaamu sëñ Tuubaa aalo woon na foofu ba ne ko su boobaa de Bassirou Sarr mii mooy séddale loxo bu tuut bi mooy séddale te kum séddu di nga fande ci di gars yi di nettali nag laa la waaye moom antal kariimu loolu lu sëñ Tuubaa wax la. dëgg la kon ñun suñu xel war naa dal. dëgg la waxuma la murid yi rek la jullit yi laa wax. jullit yi waaw. suñu xel war naa dal. ndax dañoo ànd ki gën. ki gën ñëpp yàllaa ne yonent bi moo gën ñëpp. dëgg la ñun ñu di xëy di wax ashadu an laa ilaaha illallaah wa ashadu muhammad rasulullah moo tax ñun amuñu fay waajur yi. dëgg la waajur yi ñoo ñu nàmpatal ci yoonu Seydina Mohamed. ñoo ñu nàmpatal ci yoonu Seexul Xaddim. ñii ñu nàmpatal leen ci yoonu maam Alaaji Malick. ñii ñu nàmpatal leen ci yoonu Baye Niass. waaye lépp Mohamed la. dëgg la doo ko ci génne. la gaa yi waxoon ne Iisaa dem na. ñu ni Baye Laay mii mooy Iisaa. Seydina Isaa Laay mooy Iisaa gaa yi di ko weddi. loolu lu am la te sikkuwul. dëgg la Iisaa ma demoon. la suñu borom indiwaat muy Baye muy Baye Laay. kon ñu ngi lay jaajëfal. waaw ñu ngi leen di tàggu di leen jaajëfal ñëpp. te di leen baax. li xew TV. lu xew daal yéen a ngi ci.
waa leen góor loolu maa ngi koy doog a dégg li xew TV yàlla leen yàlla sàmm di leen wax ne site moom gëm-gëm la rek te bañ a far fenn site internet bu leen far ci Waly bu leen far ci Sidi Diop bu leen far ci Pape Diouf bu leen far ci Youssou Ndour bu leen far ci kenn na leen peuple Sénégal intéressé na leen Sénégal ñor ndax boo faree fenn rek bu yàggee da nga bëgg a dem feneen di daani sa doole doo ko mën a am moo tax site internet warul far fenn journaliste warul far fenn Youssou Ndour way na ko warut a parparloo xaw ma nu mu ko wayee noonu bu leen bokk ci journaliste yu hypocrite yi tamit bu leen bokk ci site internet yu hypocrite yi bu leen bokk ci site internet yu naafeq yi bu leen bokk ci site internet yu bëggante wut yi waaw li xew rek nekk leen ca te ngeen yaatal nag te bañ a wut noonu site internet warut a am noonu ndax da ngeen ni site internet war ngaa fekk xaj bi xeex sax wala loolu da gëj naa ko gis ñaari xaj yu nekk ci mbedd mi di fo ba këfin ko am war nga leen a war a jël parce que site internet la. parce que li xew la rek mus nga nañu yaatal xol yi sama waay te bàyyi xiiroo benn ŋaayoo bi muus romb muus mu xeex sax gëj naa am kenn defutu parce que muus yi jàmm lañ bëgg